Joseph. Nice to meet you.
Wow, mo fe ya idala photo do tilim neyen ko do tilim eh mo fe ya idala photo do tilim wax le do tilim eh mo fe ya idala photo do tilim eizan do tilim layla fa ya idala photo do tilim eh wow do tilim eh fa ya idala photo do tilim eh xolal do tilim wow mo fe ya idala photo do tilim Wow, do tilim. Hey. Wow, do tilim. De la photo do tilim. Day jalla jeri. Arrêté lan tabakh. Mo day dindi na su kusim day tabakh. Mo bit te koli. Bit te koli na mo nala. Lay lay lala. Bit te koli na mo nala. Lay lay lala. Bit te koli na mo nala. Kusat te koli. Nek faawu nga ba. E faawu nga ri. ndax sama jigen bi lay dafa bax ma sha Allah dama woné ma amé dama bëgg nga ñëw ci takki bi mu bëgg soomu ba mu jéx barki serigne bamba dégg tax ko ñu mo bëgg mabulu be faari né tép xaaliss bi jéxangu ma no jéxagu da ñaan bi yaas gis nga lo mo ngi fess del xaaliss dama né dégg ambiance indi wuma fi dé dama wo téléphone né ma sayidina dama bëgg nga ñëw xam nga lool dafa neex ndax kenn amu tan sama xaal bu baax bu gën gis na mu na la ki mo ko jox la ilaha illallah way f yow f nour ndoura ngarim djel gal sama waji yow buma la fekke dama lay wax lu bax ndax nina la suude ni mu yaato wa fekke len ma nak dama bëgg ngeen deglu ma tassul f mi ndax nak tuar kala ma sha Allah ku fi jek mo la maykep man limi def nak yewen ci lol bax gën borom xolu grand théâtre bi xale bi nga xamantene lu mu ba lu mu laalul ci rew mi baxul lu mu maykebul baxul yow boma fekke ci xew mi dama lay wax lu bax ma sha Allah tuar kala yow foma fekke teral ma ma la wax ne ko suden ni mu yaato ak xale yi nunu taro waye ku fi sanche ne ko f mo la solal suden ni mu yaato xale yi nunu taro waye ku fi sanche f ndour de mo la xolal lay lay la la ku sa yaay donon yaayam jom je ya ko man way deggal ku sa bay donon bayam jom je ya ko man xolal ya na ngo liggey e ya teral sa nay ni liggey yu nday pikir la ci dom dos ba yek sina af ndour do tilim mu yeen sa yaay da la fotal do tilim ma la may lolu jeela lolu yo dama la suisse ma la wax yo ñoo xor lay lay la la waaw koko ngay may la ef ne len ko do tilim e way mo sa yaay da la fotal do tilim xolal deggal ne ko suuden ni mu yaato xale yi ni nu taro waye ko fi sanche mo ef mo la solal
suuden ni mu yaato xalé yi ni nu taaro waye ko fi sanje ef nour de molo solal merci content na bitna ef kay kay ka acha kay ya la ilahi ef noura gi muyen ana ñi ko bëgg ni e ana ñi ko bëgg e mo ku bax bari mbokk ana ñi ko bëgg way je del ku bax bari mbokk ana ñi ko bëgg mo ana ñi ko bëgg ya ma may li mo na ma réral lay lay na la waye na ma xaar e tegal ma ni de ma ngi ñew manki dollar yi rew nga jox ma boisson ci ci palat lay lay na la yow tegal ni yow nga jox ma boisson ci ci palat lay lay na la waye xaar leen ma ngi ci dollar yi ma ngi ñew wala lay lay na la ana ñi ko bëgg e ef ndura gi e ana ñi ko bëgg e na dollar yi ñew e degguma dara e na dollar yi ñew man degguma dara def ana ñi ko bëgg rakka ju leen ana ñi ko bëgg jug leen ñu mëx no demay ñew fekk nit yi fi jeexna ba pare ki auto bi ñu waroon jëf ñu koy xaar waruna yalla waye ki wax deug yalla nit ko bax la soma jox ma li ma joxe ko gaaw bala nit ñi tassaro ndax lu bax dañ koy joxe wa indi way indi way lu bax la rek teranga la waaw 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 wa deggal li wa mané ki ñu tuddu ndey ndey wa ndey bu say mbokk taxawé toal kal la ndey ndey yalla kon ndey mané ñun ñi taxaw nuy na leen nak xamna yeen ngi rangé waye taan am lu taan dafa gattu taan dafa gattu ko xamna yeen ngi rangé programme bi jeex na waye nak ndey mi dafa baax warna sayidina muhammad dafa bax ko rap ñak ci ñaan xol bi rafet mu bëgg nit man baxam mo fi indi warna alquran neena jallo tanji neena bu gon na ñew dañ ko wo liggey waye mo jox 1000 bi nday neena moko ko jappé gum ndax soma mi moko présenter nday neena bu sañon ñew warna yalla waaw ne waye mo la ko jox ma sha Allah tanje da bax ne ne xol beere ku bax xol beere ne ne dafa bax juddu forom gambia bi xale bi nga xamne jiwu dekk ba mu dekk sous sa ko nang mu yag def lu bax neena jallo mo la jox li ci liko xeb neena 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 li da la ko fone rek yow rakam nga neena nga jënd ci ben istrine bu tuba bi waxe nga ne ko ci kili ci kili ci kili xam nga am neena mo neena la jox li waye soma lo ni lo sirema ci ndam sama rak ji wa deug la so ma mi lo sirema ci ndam mi nga xamantene juddu forom gambia la xale bi nga xamantene dafa dox ndank bimu duggé ci suuden taxawalawul woro di prix bam ba nga yara sa birama ci ba nga nan bi tankal du lal bi yow kula yep kuna dala fekkul gambi sama waji lo sirema ci ndam sama waji mo neena mo la jox 500 bi te diko xex mala wax li neena jallo dal dima ci tegal 500 nima bo yegge mala ko may wa kon li xara ku ne neexul muy yeen da nga ci e ndey mi ci bokku ta ndey am ba mom kontar na ci li ku ne neexul muy yeen da nga ci bokku ha ndey mi ci bokku ta ndey am ba muy fa ci len li se se len li ni bis mi ku mu dawul yaram am saw yaram du daw ndey xolal mané e sa non du nelaw sa non du retan da allah la ilaha illallah e sa non du nelaw sa non du retan guddi tay e ne guddi tay sa non du nelaw e ne guddi tay e ne guddi tay sa non e bu nelawé e bu nelawé mo nañ ko ñu sañé guddi tay e ne guddi tay sa non du nelaw mo bu nelawé e bu nelawé nam ko ñu sañé guddi tay e ne guddi tay sa non du nelaw ne guddi tay guddi tay ne guddi tay ku ci bëgg ñu gudduru ngal guddi tay ne guddi tay sa non du nelaw e bu nelawé bu nelawé nam ko ñu sañé guddi tay ne guddi tay sa non du nelaw waay gis ya seeni la ni ma tiyel la waay ma tok ci
sama waji yow da nga bax ñu nga andal ma sha Allah mu nek nit ku bax momit soko gisé ay bëñum rek ngay gis yalla na yalla doli sa jabb ah xew bi dal lima fekk sabar yaak yoy dem mitina ma ndax kon fi dama koy rupp bam noy ah ye yef ya ngay wonaw ki idée yow da nga sala dal ana borom video jalan to video bi dembala live fat la pinta asa ñu dem sa la mu ko dembala dembale ci dara jaf ex na de Ya, ba ni da. Da ta ba ni da. Ni da ni so ma. Ha ma.